waaw wax dëgg yàlla procureur de la république nañ fàttali que ni moom moo soutenir accusation bi. Adji Sarr naam moom moo porté plainte mais procureur moom moo soutenir accusation procureur moom moo demandé woon enquête préliminaire procureur moo jëloon réquisitoire introductif jox ko doyen des juges pour que mu instruire ci affaire viol bi procureur moom moo def réquisitoire définitif daal di demander doyen des juges pour que ñu renvoie Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye devant la juridiction de jugement muy chambre criminelle procureur également mooy ki nga xamante moo waroon a ñëw devant la barre amener la preuve que ni Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye liñ leen di jiiñ ñoom ñoo ko def Adji Sarr dama lay wax ni partie au procès la mais procureur moom mooy ki nga xamante moom mooy soutenir accusation bi et en matière pénale ñetti étape la bu dee enquête préliminaire bi ñooy ay indices la ñuy wër bu dee instruction ay charges la ñuy wër dañ